وادي الوباء والبرايا كلها هلاوتي شربها واكلا واجعل حليفنا حليفا امنا وكن بيديك في اقدامنا وجل خير من الجاني أسق وبها عن الأبادي ti ñu am jom te am fulla te fonk seen diine fonk seen réew képp koo xam ne yàgg ngaa dem ci ñoom xam nga ne du ñu yendal du ñu fanaanal ci coonal la ñuy dëkk waaye lépp lu ñu fa am la ci ëpp bala ñoo xalaat seen bopp sax réew mi la ñuy xalaat seen njaboot la ñuy xalaat gi ne fii diine ji la ñuy xalaat mën na maa wax ne sax bu ñu demee ba war a dallu waral noppalu bis yi ñu amakus néew diine lañ koy jox ña nga ci daayira ya ña nga daje kon ku mel noonu nattu bi bu amee ñëpp war nañ leen a bàyyi xel yëg leen loolu moo tax Sëriñ Muntaxa mi nga xam ne moo toogal Sëriñ Tuubaa te ñëpp gis taxawaayam ba mbir mi xewee ba léegi ne képp ku nekk ci bitim réew di doomi Sénégal rek na nga yëg ne moom bàyyi woon na la xel te mi ngi mi ngi continuer di la bàyyi xel di la yëg ci xelam ak ci xolam rawatina nag bi nga xamee ne am na ñoo xam ne sunu borom daf leen fa moom ñu di leen ci masawu moom it waaye di dalal seen xel nag ndax rawatina bi mu xewee it te ñu mel ni dañoo wax ne xëy na jëmm yo duñu leen mën a indi ci réew mi loolu ku ne xam na ne lu rëy rëy la dolliku ci lañ fa fekk loola sëñ bi bàyyi ci xel ne ca am ca taxawaay waaye dolli ci itam nag di dalal seen xel gi mooy nañu xam ne ab jullit bu faatoo fu sori yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na fa mu faatoo ak fa mu juddoo sunu borom da koy natt di ko ci bindal tuyaaba yu rëy ci lu mu sori kon day mel ni la tuyaaba ji ëpp la ca tege itam mooy ku faatu ci lu mel nii di mbas wala yu mel noonu xam nañ ne ñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon tudd nañ ñoo ngi ñu daanu ci xare ñooyam la cay tege nag nga xam ne taalibe yi lañ ko jëmale li ñu doon wax lépp xëy na ñëpp a ko bokk waaye rawatina nag taalibe yi ñoom ñi nga xam ne seen xol ak seen lépp dafa nekk Tuubaa ñuy dalal seen xel ne nañu xam ne la sëñ Abdou Lahad Mbacké waxoon rek te mooy ab taalibe fu mën a nekk te nekke fa nañ fa war a nekke na xam ne ma nga ci Tuubaa kon loolu nañu xam ne bu kenn am looy xalaat ci lu mel noonu nañu xam ne Sëriñ Tuubaa fu ñu mën a nekk ma nga fa nekk ànd ak yéen kon loolu du tee nag ñu ci mas sawu waaye ñu di leen ci dalal seen xel xam ne Sëriñ Tuubaa mës sa tàggoog ñoo yéen ba fu ngeen ñëw Tuubaa ngeen nekk fu mu mën a doon ñooyam ndax Sëriñ Tuubaa tàggoog ak yéen ndax ñun ñi leen xam te xam seen taxawaay xam nañ ne ci jaamu yàlla ak liggéey rek ci ngeen nekk te lépp lu Sëriñ Tuubaa lu ñu wooteel Sëriñ Tuubaa kenn du leen ci jiitu kenn du leen ci man lay kon nag ñi ngi leen koy jaal ñi fa jot a faatu waaye di ñaanal njaboot yi nga xam ne itam ñoom la seeni kilifa génn àdduna sunu borom teg loxo ci ñoom di ñaanal waa àdduna bi yëpp sunu borom subhaanahu wa taala mi nga xam ne moo am sañ-sañ am kàttan ci barke weer wu tedd wi mu ñu nekk mbas mi yàlla na jóge ci àdduna bi yëpp ñëpp am jàmm te yàlla na ci jàmm ak xéewal topp wasalaamaaleykum wa rahmatullah ودي الوباء والبرايا كلها هلاوتي شربها واكلا واجعل حليفنا حليفا امنا وكن بيديك في اقدامنا وجل خير من الجاني أسق وبها عن الأبادي